l'islam lu tax ñu tudde ko l'islam déedéet lu tax ñu tudde l'islam l'islam lu tax ñu tuddee l'islam l'islam mooy jullit bi bu dul woon jullit bi ñu tuddee l'islam l'islam mooy al muslim bu dul woon jullit bi ñu tuddee l'islam l'islam te jullit bi ci boppam moo soxla tey ñu wax ko nan lay dëkkeeg l'islam ci biir l'islam wala boog nan lay dundale l'islam ci boppam ci biir l'islam moo di jigéen ak këram ci biir l'islam waaye pour kan moo bind jigéen l'islam l'islam wasalaam wasalaam yàlla bind jigéen jigéen nangu bind bu ko yàlla bind moo tax mu tàbbi ci l'islam xamoo fi mu toll ñun ñii fi toog kenn amu fi doom ñun ñii fi toog ba na ma dugg ci suñu thème kenn amu fi doom amuñu doom amuñu doom kenn moo fi nekk dindi fi bi suñu borom mu yàlla moo tëral sëy kenn moo fi nekk lu waay nit dafay jéem ba sonn xam nga tabax boo paree ba gas sa fondation teg sa birigët yëpp dañ naan diwa ngay tabax waaye doom da ngay yëg ne am na bu taxawee bu taxasoo loo jaxasoo ak sa sonn sa soxna te demul ay fan ni la kat dama wan lor doo ñëwee ni doom taxaw te boo gasee fondation ñu leen ngay tabax kon pour am benn doom yàlla boobu pas-pas il faut que ñu yóbbaale gëm ni ngëm yàlla xam lan mooy ngëm yàlla mooy ak iman il faut que ñu lii ñuy dugg di ko wax bu ci pas-pas laaluwul bu ko pas-pas laaluwul gëm yàlla tegu ca jigéen du mën a nekk ci biir kër fokk jigéen am pas-pas ci digganteem ak borom gëm yàlla teg ci soo gën a nekk ci biir kër bu liggéey xam nga bu du woon ak jigéen yàlla dafay la moo tax ñu jaareel ci Seydina Muhammad ci jigéen dafa jaaral wa ibaadatan nangoo jaamu yàlla lu tax ñu ne jigéen digganteem ak jëkkëram jaam la ko war a nekk waxuñu mu nekk jaamu ku góor ki waaye na jaamu yàlla ci ku góor ki waaye waxuñu nag ni temps boobu dafay nekk topp toroxlu am nga di ko doyadal foo déedéet dafay wut yàlla ci yow xam nga yeneen yi danañu ram lu wér wàllu yi nee nañu danañu ram waaye ramu jigéen moo gën a wóor fuuf ba ramu wàllu yi man sama xam ne abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim te nag yàlla cité na leen ban aljanna la ñu jëm ñoom ba pare jannaati adnin yadxuluha wa man sama xam ne abaihim wa azwajihim waaye nag ci kaw sëy bu baax ci kaw sëy bu baax benn jigéen def ni jàkk jëkkëram duggaguma ci thème bi jëkkër ji ne ko danaa la toroxal te di nga génn sama kër mu ne ko kër gi de waxtu bu ko yàlla tuddee rek laa koy génn waaye torox tamit nekkul ci sa loxo mu ne ko nekkul ci dépense booy joxe nekkul ci solde booy fay mu ne ko toroxte ci loxol kan la nekk mu ne ko mu ngi ci loxol yàlla te ci xol la koy jële ji waaye toroxte nekkul ci loxol jaam toroxte nekk ci loxol te man gëm naa yàlla ba pare moo tax ma nekk ci rek lii nga may def yëpp yëgu ma ko def yàlla moo ma indi fii waxtu bu ko jeexale ba génn bu ne du jeexee ma nekk te métti bi rek waaye ni la wóor ni moom mënuloo ma dara wa axlaaqan bu fi pas-pas nekk te dëgg ngëm yàlla nekk fi te dëgg jaamu yàlla nekk fi te dëgg waaye lay finition tabax ba te di ko rafet ko ci ko rafet waaye doo fàtte wajtimaayan ñii tey
tuddee seen bopp pour luñ ko tuddee bu kenn ku nekk nekkul woon ci sa kër ba formé loolu ñuy wax loolu ñuy wax njaboot bu tuuti ngeen di leen tuddee déedéet foyer bu dul woon foyer boobu ñoom tey bu dul woon li leen indi ci kër yi kenn ku nekk nangoo indi ci nekk ci kër gi dañ ko fay daj ci metti teg fii ak la ngay dégg doo ko mën a toog ba di fa jur doom joo xam ne mën a dem tey ba ñu naan foyer kon pas-pas bi ci biir sëy bi parce que ngëm yàlla bi ci biir sëy bi jaamu yàlla bi ci biir sëy bi jikko bu rafet bi ci biir sëy bi société bi nga bokk ngir nga ànd ci ak nit ñi ci biir sëy bi waaye nag ndax ñu na ñun ñuy wuyoo turu jullit ndax ñu na wala du ndax ñu bari ci jullit dañuy wuyoo turu jullit waaye duñu def turu jullit wala boog nga juddoo ci ñaar ñoo xam ne jullit lañu te xamuloo lan mooy dëgg lan moo war a boole jullit ci biir diine nga bëgg askane sa bopp ci diine sa boppoo ci dalay boole ci diine ñett ngëm ñett la woon iman boo xam ne bi istidlaal yi imaanul zaati imaanul istidlaal yi ak iman al yaqin yi li ñuy wax ngëm nga jàng yàlla ba xam ko gëm wala boog ngay tegtalooyo kéemtaan yi yàlla def ci kaw suuf afala yanzuruna ila al-ibili wa ila as-samaa'i wa ila al-jibaali wa ila al-ardi xoolal nga gis ni kon il faut boo jógee ci ñaar yooyu ba ca des mooy judd naa dinaa wajal naa ngelaw fu mu jógee yëpp moo tax jikko yu bon yi yëpp ngelaw yu bon yi waaye jikko yu bon yi ngeen baal ma ci jigéen ñi jikko yi jigéen ñi génn woon seen kër day dem naa te kenn terewul jigéen ci liggéey ay liggéeyu jigéen dafa yaatu te am na ci boo xam ne bu xam rakk boo gisee ñu naan dañu ko agressé ci agressé boobu jigéen la di yow waaye ba muy toll ci ñu war koo yàq yaay ko moom jëkk yàq am génn dogal ne yow niñ maasu nga yam agressé la nangu sa ceeb ñu nangu sa alal yëpp boo nga tolloo ci yar la yaay ji am woon rek dam génn ci liggéey bàyyi ko ci bàyyi ba ndax jigéen daal moo xam ne kenn xamul ci ko wala boog bàyyi ak njëkk الأم مدرسة إلا أعددتها شيئا شعبا طيبا daluma ci kaw jigéen ñi nag ci waxtaan bi la waaye lii waral agressé góor a koy def kon góor ñooy waral musiba muy tamit xew ci àdduna bi góor ñooy agressé kenn gisee jigéen ñi agressé ñu leen koy jàngal ko ci kon koo xam ni xamul li ko war ci diine xamul lan mooy askanoo ci diine bu fekkoon ni ci dund nga nekk sax dina seen diine seen la waaye lislaam dafa nekk ci pour yow nga nekk ci pour ngeen seen di ko xam ci li nga nekk ci wax pour lislaam toll dafay dem kon taraa bu fi waajib ba lislaam bi fi waajib nga leen di gis ca pour fële gis lislaam ca pour fële kenn ku nekk yow ci sa biir pour te yéeguloo ko xam ne ki nga àndal kan pour nga bokk ci lislaam dafa laaj charte sa pas-pas dafay wér te mucc yi dëppoo ak alquran te fii mu toll ñi yor nguur gi ci kanamu Sénégal ñu ngi bëgg génne jullit yi ci alquran pour ñu àtte woon ñu beneen loi lañ leen di tëral lu dul diine l'islam ndax kooku dana mën a ànd ak diine l'islam wala déet kon il faut nga dëpp sa pas-pas dëppoo ak li alquran andi sa pas-pas dëppoo ak sunna Seydina Muhammad dëppoo yi ak li mag ñu am jaar bàyyi woon pour ñu nekk jullit dañoo war a gëm yàlla gëm yàlla ak jafe moo tax ñu diine am taxaw gëm yàlla léegi nit ñi yàlla yéematu leen ñëpp ci seen bopp la yéem nit ñi seen bopp ñoo yéemante ci seen biir waaye yàlla yéematu leen
kenn xoolatul yàlla kenn ku nekk nit lay xool te fàtte nañu ni yàlla moomu ilaahul xakim buur bu xereñ qadir bu attan li mu song lay am songul dara tële songul dara dellu ci biir alim xam-xam amul fu ñu jàll yaa ngi toog ci kaw basal mais xamoo ci nga toog woon xam nga yaa ngi toog ci bakkan bi ba xam yaa ngi toog ci bakkan bi xamoo yaa ngi toog ci sa njëriñam te mën a toog yàlla moomu nag bindul kenn pour fo bindul àdduna pour fo léeg-léeg ñu naan lislaam dafa doyadal jigéen ñi ñu koy yàq ay waay yàlla mi nga xam ne mooy yebal lislaam wàccee lislaam ci àdduna bu demee ba ñu dafa doyadal jigéen te yàlla ne na lam yax lu abasan dafa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan waaw garab ji toog fii tey ku bëggoon wax sama mag ji bi xaal Malick Diop ñu ko génn ba tey ñu rab ci xobu garab bi ñu ko fi xam bu ñu génne woon waa kër gi yëpp ñu leen dimbali ci xam li xam li juróom génn ak tey ci xobu garab bu nit ñi ñëpp toogoon tey pour ñu am ci xobu garab bi wax ñu wàññi ko ak li ci war ci tóortóor ñu wàññi ko en tas bi ñu war a ko illa wala xabatin fi zulumaati al-ardi wala rabbin wala yaabisin def ko kat compté sant waaye def ko dugg ci kër dana bari tey garabu adduna yi ñi fi toog ba mango leen ci Tivaouane ba bari di dóor mango yooyu di muus di tóortóor di muus di war di ñu ci lekk kenn ku ci nekk ñu mu naka ca lekk na mu toog ci lekk fokk ci ron ko jël ko ci ron yàlla indi na ko lépp nga ci géej yàlla ñu denc te nekk mu tànn il faut que loolu ñu gëm ko soog gi mën a gëm néegi seen kon ñu gëm yàlla bu baax yàlla du Alaaji Maalik du Abdul Aziz du Xalifa Baba yàlla du kenn ci nit ñu nit kenn ci yàlla maqam boobu dañ koy yóbbu yàlla Abdul Aziz Baye Abdul Aziz Baye bu xoolul yàlla ci ndey baal baal bu nga soxla waaye ndey paala Abdul Aziz bu xool bu ko ndey paala xoole woon yàlla dana sonn kenn ku nekk ci yéen ñaar jàpp na ni yàlla nekk ci seen diggante di arbitre inna Allaha kaana aleykum kon mu wàcce nag li ñuy wax téere ba mën a wan Sëriñ Seex Kebe nan lay doxale ak soxna sa mbay ak soxna sa si mu wan ko Seex Kebe waxit xamal leen it lu tax yàlla bind leen ban mission la ñu am ci kaw suuf ak bu ñu paree ci mission bi fu ñuy dugg ak fu ñu jëm ñu gëm ni nit lu mu fàgg ci yiw wala ci añ daf ko def ci coobareem ak tànneefam ak suwaa ñu gëm ni képp ku def lu rafet te dëkk te sax te ba fekk ci si yàlla doo dëkk ci lu fu rafet waaye képp nag ku weddi loolu xam nga yéeféer ak jullit bi weddi lañu yéeféer gëmul dara moo tax yàlla jullit lay waxal moo tax ñu ne al kaafirul aasi ki nga xam ni gëm na li ko yàlla wax ci digganteem ak soxnaam ba pare mu topp ci soxna si di wulli suba ak ngoon du ko jox dépense du ko yërëm yàlla nee na kooku bu ñëwee safara la jëm moo tax fariqun fi jannati wa fariqun fi saar pour ñu nekk jullit il faut que ñu rafet jikko ku rafetul jikko mën a fat leen képp koo jàppe jikko ni du ngeen jubóo sa jikkooy rafet nga jàppe ñëpp sa jikko
yàlla jikkoom la ñuy jàppee waaye jàppewuñu suñu jikko bu ñu jàppewoon suñu jikko musiba moo tax borom kër gu nekk jikko ba sa jikko bu baaxee dañ caa war a xoole sa jabar pour xool bunte yu ndaw ya muy def waaye bu sa jikko baaxul doo dëkk ci gedd ak tas doo jóg ci gedd ak tas moo tax jikko bu rafet mooy tax mooy fondation kër gi nga xam ni moom nga nar a tabax pour ndaw si nekk fi te ndaw si kat bu si nekk yow di defar jigéen ji mun ko defar la baaxul jarta takk jigéen ji mun ko defar jëkkëram jarta takk yàlla wane na ko ci Sayyidatuna Xadiija Seydina Muhammad jigéen ji mun ta teg jëkkëram ci yoon dimbale ko ba mu nekk ci sawar nekk ci activité toujours dem ci waaye benn mbir a ngi nii boo xam ne bi dama ko seet ci biir mbir yi kër gu yàqu moo la yàq ñu làmmiñ ak duggul sa yoon ak waxi desit fekk ay desit nga toppatee ngeen rek waxit nga toppatee ngeen la bu yàq yow tànn baat yu ñaaw di ko génne di ko jëme ci sa borom kër wala ci sa goro xam nga goro dafay wane sa adresse noo nekkee woon ak sa ndey